askan wi ci tolluwaayu réew mi li ma njëkk a def sama benn discours bu ndaw moo bëgg a wax ak sénégalais yi wax ni Sénégal ñun peuple lañ boo xam ni ku ci nekk nee nga sa maam jàmbaar la woon peuple lañ boo xam ni kenn musul nangu ne maamam du gaynde peuple lañ boo xam ni ku ci nekk ñi ngi chantonné say louange maam mu def ko mu ñàkk koo def waaye jàpp naa ni Sénégal amul kenn ku ci am maamu tàppet parce que mosuma dégg nit bu ñuy koo dégg Sénégal dañ naan dañuy tagg ay maamam kon ku ñuy tagg mooy ku def jaloore kon ñun ñi mun nañ wax ni ay sëtu gaynde lañ am ñun ñooy sëtu gaynde yi ñun ñooy sëtu buur yi ñooy sëtu ponkal yi ñooy sëtu jàmbaar yi ndax ku ci nekk ci ñun rek bu ñuy tagg sa maam dañ naan moo gën a baax jàmbaar la woon xeex na def na lii bënn na teen naaw na ci asamaan si ab bu waa dëkk ba sonnee moo xëcc ndox ma jox leen moom moo indi taw ba moo ne nangam ku nekk am nga lu ngay waxal say maam kon bu fekkee ni ñun ci sëtu ay gaynde lañ bokk dañoo war a def yëfu gaynde dañoo war a def yëfu jàmbaar dañu war a def li nga xam ni day wane ni dañoo bëgg suñu réew bokk na ci nag feebar yu ñu am moom mooy Sénégal te yàgg naa ko wax bëgguñu seen réew sénégalais yi bëgg seen réew dañ leen wàññi ci baaraam loolu moo tax ku bëgg sa réew da ngay marqué sénégalais yi parce que sénégalais yi dañ leen ko jàngal dañ leen ko tabaxe mooy seen intérêt rek lu la laalul bokkoo ci lu la gaañul bokkoo ci lu dalul sa kaw bokkoo ci seen intérêt rek la ñuy dox ci lañ nekk ci la ñuy wër loolu nag luñ leen formé la loo xam ni dañ leen ko tabaxee mooy tey jii Sénégal mënul nekk ci lu mel nii te ba tey amul rassemblement général je dis bien général grève générale ba léegi amagul Sénégal c'est tout un problème bu fekkee ni lii dal ni Sénégal la dal te ba léegi Sénégal mënuñu dajaloo kon la ñu naan Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar loolu du dëgg Sénégal du benn bopp ndax Sénégal bu dee benn bopp la bopp ba di metti ñëpp war nañ mën a jóg faj bopp ba bu dee benn bopp la mais bu dee fukki bopp la nag bopp bii mooy metti bee mettiwul day wane ni kon bopp ya du benn ñaar fukki junni bopp la waaye bu dee ñun ñëpp benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar kon benn bopp bi bu amee lu cay metti bopp bi yëpp war na koo yëg ñun Sénégal depuis lii am ba léegi ba Macky Sall tegee jëlee la mu tegoon Sonko léegi teg ko ci askanu lëmb 18 millions de sénégalais mënuñu dajaloo sax même 1 million de sénégalais ci mbedd yi benn yoon amugu fi benn yoon nu ñuy gën a demee mbir yi di gën a wàññeeku léegi na man sama problème mooy lan moo xañ sénégalais yii ñu mun a def ci seen bopp yi ni ñi ngi dund esclavage ñu mun a def ci seen bopp yi ne kii daf leen fas yéene rendi xattit ndeem lu mu leen def rek doy na ci en tant que ku ñuy teg musiba ab réew lëmb koo ci wax mu ne la sama maam buur la wala damay laaj ba xam peuple sénégalais bi dañ koo weccoo indil ñeneen parce que nit munul bañ ba bañ boppam liñ la teg yow ñu teg la ko teg ko kee ngeen ne ma yéen lànk ngeen ni munu leen dajale même 1 million de sénégalais ci mbedd yi tout le Sénégal bu ñu commencé génn ba léegi boo dajalee Sénégal yépp li fi génn mat ñu 1 million waxuma lu génn Dakar kese de Sénégal yépp laa la wax 1 million de sénégalais génnagul ci mbedd yi bu ñu compter li génn Dakar Diourbel Tamba bu ñu ko dajalee 1 million sax mënu ko mat ci population bu 18 millions kon ñu bëgg mel ni dañuy wax ni population bu 18 millions de sénégalais amul 1 million de patriotes sax amu ca bopp sa bopp la ku ci nekk yaa ngi wëri loo lekk ak loo naan tànk dalu la munoo jóg wax wala munoo sentir ni yaa ngi ci biir des fois tu n'as même pas la fierté d'être un Sénégalais
parce que des fois da nga naan sax man malien laa waroon doon des fois tu te dis man burkinabé laa waroon doon des fois tu te dis que man nigérien laa waroon doon des fois tu te dis que man algérien laa waroon doon man dama am fierté de regarder l'histoire de l'Algérie comment ils se sont battus l'histoire de la Tunisie ak Ben Ali lu mu leen tegoon ëpp Macky Sall doole foofu ëpp ko armée ëpp ko lépp mais peuple bu ñu jógee ay millions lañ ci mbedd yi foo sànni mbatt mu tag dama ko doon seetaan comme ay criquet pèlerin nu ñu doon génnee ci mbedd yi nu ñu doon feesee ci mbedd yi printemps arabe bi yëpp laa seetaan dama doon wax allahu akbar ñi lu leen di génne mu may fàttali jamono yi sax liñ may raconté dans l'histoire jamono yi yenent bi combat yi ni ñu doon mel ni ñu doon génne comme ay criquet pèlerin may seetaan printemps arabe bi di am fierté ci l'Afrique nan lii mooy révolution voilà la vraie révolution dafa am benn boroom xam-xam tubaab bu ne woon l'instruction voilà la vraie révolution mais tey laa ko comprendre parce que instruction mooy nit ki yeewu loolu mooy révolution bu nit ki yeewuwul du mun a def révolution parce que xamul lan lay xeex day jafe sax pour nga xamal ko mais Sénégal boo ko gisee rek ñu fees ci mbedd yi rek lamb la kenn gañe boo leen gisee ñu fees ci mbedd mi rek football la équipe bi gagné boo leen gisee ñu fees ci mbedd mi rek c'est-à-dire sénégalais daal du ànd ak yow ci naqar moom tant que mi ngi neex da lay soutenir c'est-à-dire yëfu dëmm la daal bu fekkee équipe nationale dafa gagné ñoom ñëppay génnandoo mooy victoire ñoom victoire rek la ñuy wër boo indee sa victoire ñu ànd ceeg yow boo nekkee di xeex di rey sa bopp kenn xamu la nga dem ba siw ñu ñëw ñoom ñëpp taxaw ay conseillers sénégalais ay conseillers sénégalais xamuñu fu mu tabaxoo bu bàyyam di tëgg ndënd moom Mor Thiam di wëndeelu ci monde bi ba am ab jabar ba takk doom ba ay kon juddoo sax Saint-Louis Louisiana ñoom ñëpp am fierté taxaw ay kon sénégalais te tabaxuñ ko defaruñ ko ñoom daal fierté buñ ko bëggee am rek day fekk nga liggéey ba dee ñëw ñoom ñu jël la jëriñoo la quoi ñoom jëriñoo waate rek bu football amee ñu fees dell bu làmb amee ñu fees dell bu ñu tegee seen morom coono ñu daw bu ñu tegee seen morom injustice ñu daw bu ñu tegee Sénégal injustice ñu daw ñu gañee Guinée gii ñu gañee ñu génn fees dell ci mbedd yi làmb Balla Gaye gañe Modou Lo wala ñu génn ci mbedd yi Macky Sall teg leen nattu mënuñu tax mat 1 million de Sénégalais mais c'est incroyable il faut qu'on se dise la vérité c'est quoi votre problème lan la bëggu leen Sénégal lan la leen def yéen ba ngeen bañ ko pourtant ci foofu ngeen juddoo yéen mu xajal leen yoonam ngeen juddoo fa ndem metti na ngeen tëdd ay lalu hôpitalam seen yaayu matoo fa jur leen ndem matul ñu fajee leen ci mercurochromam ndem matul ñu fajee leen ci alcoolam ay taxe la ak ay impôt ndem matul ñu joxe leen ceeb ci seen i mbir mais Sénégal sa waay moo leen def li ngeen doon moo leen jox lekk moo leen jox naan même bu lekk ba baaxul moo leen ko jox ba deewu leen moo leen jox ndox même bu ndox ma baaxul woon tey boo màggee sax dund ci lu mel noonu nga gis lu mel noonu xanaa nga war a mun a taxaw reyante ne man li ma dund nii ndox mu bon bi ma naan ba day nii ceeb bu bon bi ma lekk ba day nii bu bëri tànn hôpital bi ma juddoo Gaspard Camara nga xam ni torox ba man mii Gaspard Camara laa juddoo man Mollah Morgun Gaspard Camara mu ngi torox ba léegi lan ma war a doon sama combat lan laa war a def ba après 40 ans xale bu fa juddoo gën ma juddu parce que ci juddu bu metti la sama yaay juree alcool bu manqué microchrome bu manqué médecin ya manqué lépp manqué kon war naa mun a xeex ba xale bi war a juddu en 2024 fekk fa loo xam ne lu mucc ayib loolu man maa ko war a xeex ndax xale bi mënu ko xeex mais trahison ñun moom la ñuy def trahison un peuple boo xam ne li ñu leen teg ba léegi mënuñu mat 1 million de sénégalais 1 million kese la ñu leen laaj 1 million mënuñu ko mat génn ci mbedd yi 1 million mënuñu ko tey jii bu doon Sénégal mooy football tey gagné nii mat nañ ay millions ci biti
wallahi bu doon Sénégal moo tax yàlla teel a tànk Sénégal tege ko ne yàlla moo aay ci potum buur xam na ni peuple bii nii nar lañ leen teg nattu boo xam ni bu ci tegoo ak équipe nationale du Sénégal di football gagné kon kenn du génn moo tax yàlla def lu ko am solo teel a gàllankoor équipe ba tas seen yaakaar ne leen kaay leen concentré wu fii am na nattu bu leen di dal daf li même bu laajee ñaan ñu ñëw ñaan la ne baal ko àq nga baal ko te yàlla tax bu dee dafa am benn en boo ko dencal nga wax ñu ñaan au nom du Sénégal nga baal ko bu ñu wootee doo génn bu ñu wootee doo ñëw est-ce que war nañ laa woo est-ce que war nañ la woo est-ce que du yow yaa war a woote est-ce que du yow yaa fa war a jiitu au moment où benn kilifa dafa ma ne ma démb moo la ma ne ko waaw mu ne ma insister ci détermination bi waaye parce que gis nga moo la yàlla dafa ñëw xaw ma sénégalais yëg nañ ko xaw ma sénégalais yëguñu ko ma ne ko mu ne ma waaw mu ne ma moo la yaa ngi wax jo am solo te gars yi bàyyiwuñ ci xel c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal depuis que Macky ñëw mu def fi lu musul am waaye it c'est la première fois ci xeex ci Macky Sall wàccewul benn nervi ma ne ko waaw loolu moom wax naa ko mu ne moom maa ngi lay dégg en 2021 Macky Sall xeex nañ amul nervi mu am nervi mu ne ma en 2022 ñu xeex mu am nervi am mort en 2021 mu am nervi am mort en 2022 mu am nervi am mort ñu xeex mu am nervi am mort en 2023 ñu xeex mu am nervi am mort mu ne ma en 2024 amul nervi amul mort mais ba léegi sénégalais yi mënuñu accaparer mbedd mi ba Macky Sall daw wala arrière mu ne ma ba léegi le peuple souverain taxawuñ taxawaay boo xam ni lii amul lu ko dàq lu ko gën a neex waaw loolu moom dëgg la moom te ñi mu rayoon ñi mu rey en 2021 ren kenn reyuñu kenn ñi jàpp ñi ngi leen di bàyyi ñañ jàpp ñi ngi leen di bàyyi ñoom yëpp ñi ngi leen di bàyyi Macky Sall reyul kenn génnewul nervi te ñi jàpp ñi ngi leen di bàyyi buñ leen jàppee tey bàyyi leen suba te demul di dugg ci biir kër yi le lendemain di dem di jëli nit yi mu ne ma waaw yaa xëyti lu téye ñii ma ne ko nag bugg naa waxtaan ak ñoom parce que ay doomu ndey lañ te naw la dafa foor man bugg naa xam ñoom lan moo leen téye nga xam gars yi dañ kenn nekkatu fa ñëpp a dee voilà lu leen téye parce que bu dee nii yàmbalang te Macky Sall lu musul am est-ce que yéen xam ngeen ni Macky Sall perte na pouvoir bi Macky Sall ne dirige plus Bokar Yàgg muy diriger Sénégal jamono ji ak Moussa Fall Bokar Yàgg ak Moussa Fall ñooy diriger Sénégal Macky Sall génnatut Macky Sall damatul fenn mi ngi biir këram toog jaaxle di recevoir rek matin midi soir Macky Sall wax na ba jamono ji boo la ko gisoon ngaam yaa ngi jeex tàkk génnul conseil des ministres sax ñimuwul gaa yi gis ko ba ni conseil des ministres amul conseil des ministres da doon am Macky Sall mi ngi doog a toog une semaine yoo xam ne génnut Sénégal bu mu fi waxee ba léegi génnut Sénégal mi ngi doog a am ndax tiit jàq joo xam ni jàpp na ni jeex na Sénégal et en ce moment là amul conseil des ministres amul rassemblement des ministres président bi mu nga këram toog ñu koy bisaabal buy ak kel Marème Faye nga koy sotti mi ngi biir baa ngay daw ma nga jeex tàkk nga am ya weex tal buy bisaab ak kel tiit goo xam ne jàq goo xam ne international bi yëpp di ko xalab di ko saaga France ak fépp foo yaakaar Amérique amutul benn soutien même premier
premier ministre am daa taxaw ne bàyyi ko pour une première fois dans l'histoire Macky Sall nekk ci biir réew mi ay ministre am nekk ci biir réew mi amul fitu sax dajale leen tey ministre yi bu ñu solee seen costume nar a dem dañ leen woo ne leen non Macky neen buggut a gis kenn ndax li ko dal biir buy daw buy bu saab ak kel ñuy xooj muy naan rek di dugg ci douche bi saalam ak douche bi di ko jaabante saal bi tiit dugg daw tiit mi nga jeex tal yéen xam ngeen lu jeex takk yéen xam ngeen lan mooy lu nekk ci biir buy daw sonn coono tiit jaxle kenn reyul kenn parce que dirigeetul kenn Moussa Fall Bokar Yàgg ñooy diriger fu ne nii Sénégal dematul palais amul conseil des ministres amatul dara voyagé tul c'est une première fois dans l'histoire mais Macky Sall chaque semaine ma di génn waaye ñun opportunité bi ñu am ñun ni dañu nar a mandé suñu carrière yi ñun peuple sénégalais bi nii ay waay lii yàlla nañ ko amati la non combattant Sonko yi lii buñ ko fekkee woon ndeysaan jël nañ ndam li waa Sonko yi dañoo dee Sonko amatu fi ñi fi nekk dañuy soob rek duñuy sonkiste tey opportunité bi bu ko waa sonkiste 2021 ñu rayoon amoon heure bi ñuy buntu pale tey opportunité bi ñii am ñii taxawaalukat yi am tey bu ko sonkiste yi ñu rey en 2022 amoon allahu akbar tey gars yi ñu tëj ci kaso bi ñooñu buñ ko amoon jamono ji buñ leen génne woon ñooñu dañ jël nañ réew mi bu yàgg parce que lii amul ci caapayaasin gii ñii lañ ko may ñu taxaw di bugg a mandé seen carrière Macky Sall bu muy rey sénégalais France musul taxaw na ko arrêté de rey sénégalais ay bu muy rey nitu Sonko yi damay leeral parce que dafa am nitu Sonko yi ak Sénégal Macky Sall bu muy rey nitu Sonko yi France musul taxaw ne ko arrêté ñi ngay rey France Macky Sall bu muy rey nitu Sonko yi Amérique musul yëy yàbbi Union européenne musul yëy yàbbi bu muy rey nitu Sonko yi di leen tëj ci kaso yi di leen dem di loqati seen kër yi ndax bañal bu bon bi ñooñu bu mu fekke woon lii faj nañ ko bu yàgg ndax ñooñu xeex nañ ñu rey leen te fekkewuñ situation bu neex bii yéen ngeen dal ci ñu mel ni cadeau lii comme bonbon mel ni liir bu ñuy sexal bonbon ngeen ne doo leen ko lekk ubbi seen gémmiñ ñu dugal leen bonbon yëy leen ngeen ne déedéet doo leen yëy bugg a mar bonbon bi yëy leen bonbon bi Macky Sall génn tut waxatut jommi na ab nit bu ko jege démb nee na ma mais mola waaye sa waay nan lay def pour reculer booy sa waay jaax na de mu ne ko mu ne mu billaahi booy sa waay gisatul kenn même ay nitam sax bugg leen gis mu ne ma ministre bu la wax ni gis na ko day fen démb ci guddi non tey ci fajar man maa ne woon ci guddi tey ci fajar Sénégal ci guddi fii ay 5 heures du matin mi ngi nekk foofu ay 11 heures wala 11 heures jàpp midi mu ne ma sa waay moo laa yow yoroo benn pexe loo ko mun a def pour mu reculer ma ne ko mais na reculer sa waay dafa mel dañ ko xabtal ma ne ko mu ne ma billaahi bëggutul gis kenn dafa mel ni sa waay dañ ko xabtal dafa dugg ci loo xam ni xamutul sax nan lay def dafa dugg ci loo xam ne moom jamono jii dafa gis ñëpp bàyyi ko ñëpp a daw ñu ko ñi mu doon attaqué sax ñu ngi koy attaqué la France l'Amérique l'Union européenne l'Union africaine UEMOA xawma ñëpp banque mondiale ñëpp ak attaqué mu ne sa waay il est seul dugal na bopp sax ci kaso mi ngi ci kaso Macky Sall s'est enfermé toute seule ma ne ko nag sa waay mu ne ma waaw ma ne ko solution bi kay du ma ko jox Macky Sall peuple bi laay dem fen leen gaaw ne leen génn leen daw leen ñëpp leen gaaw leen balaa waa ji di yow gaaw leen man dinaa am solution mu ñëw nañu ki ñuy xeexal mi ngi waaj a dee biir baa ngay daw jommi na jaxle ñu ay xaritam a ngi koy saaga ñëpp a ngi koy saaga ne ko li nga def yëfu dof la retourner arrièreal ba France teg ultimatum ne ko fii ak le 2 avril dama bëgg nga def ay élection France ne ko fii ak le 2 avril dama bëgg nga def ay élection loolu la ko France jox ultimatum veto CEDEAO UEMOA lu ne
mu may laaj ay xel bu ma war a jox pour Macky Sall nan la war a def dafa mel ni dañ ko xabtal sa waaye ngi sël bëggul gis kenn ma ne ko man lii damay profité da wax ko sénégalais dul leen ko aw ma benn solution bu ma war a jox Macky Sall ba muy téegal nit ya di rey di tàggate di tëj di disparaître loo boobu neexoon na ci moom tey nag yàlla dëpp na carte ga damay dem kay dul sénégalais ne leen waa ji daa jommi jekku nañ ko gaynde ga gaañu na moo tax mu fatu gaynde ga gaañu na ba munul dox gaynde ga lafañ na gaynde ga leen doon napp lafañ na gaynde gu leen doon napp daa paralysé amatul yi tànk fu nekk nii ku ko noqul wala dóoroo ko wala raya ko yow la neex gaynde ga lafañ na gaynde ga paralysé na ki leen doon lekk di lekk seen doom ya daa feebar gaynde ga daa feebar daa wopp daa lot wopp des ci boppam ay waaye jóg leen ñu rey gaynde ga ay waaye jóg leen ñu rey gaynde ga balaa moo fajuwaat di jóg ay waaye jóg leen ñu rey gaynde ga balaa moo defaruwaat ay waaye jóg leen ñu rey gaynde ga doggali ko balaa moo nekkaat ñëwaat ci ñun génn leen lillahi wa rasuli ñu rey gaynde ga fatu na waa dafa gaañu conseil des ministres bu gën a ndaw sax ñimitu ko def le Sénégal est dirigé par ki nga xam ne mooy Moussa Fall ak ki nga xam ne mooy Bokar Yàgg génn leen yéen leen daal génn leen ñu lijjanti lii waaye danaa jommi ñëpp ko daw boobu la gëj pale bu mu fi génnee duule mu tooy yooyu day dikk Ndakaaru ci la gëj pale du conseil des ministres du dara dematul ci duggatul ci avion génnatul ma nga toog biir këram di dayaka alaabu ay waay jóg leen ñu lijjanti lii mu jeex waay wala ñu yee ñi dee ñu ñëw lijjanti ko wala ñu dem daaj ci kaso bi génne gaay jàmbaar yi ñëw lijjanti ko 1500 détenus politiques matuñu ko sax wala ñooñu nañ leen dem libéré leen ñu génn ñu mais yéen doo leen lan moo leen téye yéen laa ilaha illallah ay waay lii buñ ko ñàkkee jeexal na waay li yéen caabu bu ne yambalang silib newu fa dara newu fa ñëwal rek dugg nga nekk fa taxaw ci kanam di mar dugal lillahi wa rasuli dara newu fa amul silib amul dara yambalang la def la nga doon wër sur le plat mi ngi nii nga jàkkaarloog moom nii sa waay dugal ngay naan attends ma réfléchir xaaral ma dugal fii nga naan attends ma réfléchir rek arab mi ngi nii yambalang la def mi ngi nii caa boobu ne yambalang amul dara teewu ko dara empêché tu la pour nga dugg ca nga naan ay xaar ma réfléchir may ma tuuti ma xool nu ma ko waaye yéen da ngeen dul ñëw da ngeen ma su dul jàppale laa ilaaha laa ilaaha yéen góor yi est-ce que jeexuñu Sénégal kaay leen doggali ko deew kaña ñi suuf koy birig ba mu sedd kese ngeen toog di xulle nga nii Sénégal amatul nguur c'est fini Macky Sall la ngi këram toog génnul yéeyul yàgg bu mu waxee ba léegi di recevoir rek tey jii Badio Camara jaaraat na fa ñun tam dañu am problème mu leader quoi maa ngi gis ay leaders yi génn di ay waxaat conseil constitutionnel man daal dëkk bi daal man dëkk bi xeex waay génnal xeex waay waay yooy génnal xeex li fi des jeex na ngir yàlla waaye yuuxu leen waay ñi lan moo leen jàpp waaye lii dinañu raw ay waay occasion bi dinañu rëcc sur le plan yambalang amul silib cuqee sax wat nañ ko bàlleen ma àq sur le plan yambalang cuq sax amu fa
dootuñ ko amati waay waay mbaa kii mbaa yoomul moom it diggante boobu mbaa yoomu ca mbaa waa ji xërëmu ko ba mu yoom parce que lii moom mënul nekk moom lii kii bu dee góor la moom non kii daa yoom non daa yoom non dañ ko takk dañ ko takk mënul jógal y'a problème ana Macky Sall kan moo leen jiite jamono ji kenn yàmbalan kenn jiitatu leen amatu leen gouvernement amatu leen conseil des ministres président bi gisutul premier ministre ba benn ministre yëpp a ngi ne salaw dëkk bi ne salaw dëkk bu lëmb bii de buñ ko gajewul laa ilaha illallah bu mel nii waaye bu mel nii kañ lañ koy amati non occasion de bii bi buñ ko le lion est blessé, gravement blessé. ma gis ñi am benn leader buy bind na ay dañuy ñi ngi xaar conseil constitutionnel man daal gis nga bàyyi leen gars yi di leen nalawloo am ngeen ay leader yoo xam ni gis nga leadership yàlla moo koy def ci nit ñun ñëpp ay élèves lañ mais dafa dañoo yàgg nañ am ay leader grévistes yoo xam ne bu ñu waxee ñëpp kontaan donc du ko élèves yëpp nekk leader de c'est pas Sonko ñu mu jël ñëpp ay leader lañ de déedéet da fekkee ma ci boole bëri na fa fekkee ma ci boole derrière Sonko c'est le désert derrière Sonko Sonko est l'arbre qui cache la forêt un leader charismatique bu mel ni Sonko ñëw taxaw di drainer les foules bëriwu fa Sonko yambalang àll boo poussé Sonko àll ba yambalang la def kenn xamul la fa ne leadership da ngay mun a wax am verbe am caractère boo waxee yëpp dëgg ngay drainer les foules am fit jiite ñun ñëpp de nekk nañ école gis nañ les grévistes dañ doon fan ay grévistes yoo xam bu ñu génnee wax dëkk bi yëpp taxaw ñu nekk ci kanam di xeex c'est des meneurs des leaders mais ay leaders yoo xam ni ci derrière Ousmane Sonko c'est le désert total ay leaders yoo xam ni même benn discours bu taxaw bu dëgër nit yi defaraat ful yi taxawaat dëgëral taxaw jiite ay jeu sax c'est un problème bu ñu yeewoo di nalawal nit yi ci ay ku la dàq publicité nag ñuy ñëw moo tax finalement combattant Pastef yëpp ay kii lañ ay facebookeur lañ ku ci yeewu tarki ndaa tarku ndu ndaa bu rek kii dem la te xam ne fii na xar mi jaar ay waay tay ñu rey la ay waay pacop di xaar sem ak ay laaj koy waxal kan nga fi gën a xam situation yi kan ngay jàngal kan nga fi wax lu ñu xamul conseil constitutionnel bi ñuy jiiñ de corruption ñaari élément ñu nekk ci justice ñoom ñu nekk ci loxo yi ay ñoom eurobond ñu war leen atte fii ak 6 mois yow ngay toxu ba léegi dañu waxu conseil constitutionnel quoi naan c'est à eux de décider yow wér nga ne leader nga yow leaderu kan nga xanaa ko ndayam baaxul yow lii mooy sa taxawaay nga war a génne ful yi au front taxaw leen jàmmaarloo leen yee leen wax leen ne leen fii dara nekkutu fi àll bi yàmbalang na nañu dem nañ ko nangu nga taxaw naan ay non on attend que conseil constitutionnel ci lan ban conseil constitutionnel nga xaar kañ la ñuy génn loolu mooy leader Sonko dafa bëri ñu mu àndal ñoo xam ni Sonko moo leen yóbbaale leader parce que bëriwul leader ils n'ont rien de leadership du wax du verbe du dëggur fit du taxaw du dara tous ba Sonko duggee ci kaso ba léegi pour ñu dajale 10 000 personnes sax c'est tout un problème même 10 000 pacifiens pour ñu dajale leen c'est tout un problème te li am Pastef am ci ay combattants kenn amu ko Sénégal bu ñu demee bay jéem a xool sax nu ñuy demee jafandu ji ci waa PUR nga xam ne y a problème d'organisation
da ngay gis ay pacifiens lay wax waxu pur non nañ dem kii pur nañ xool pur dire nañ non mais ça va tu as oublié ta force kenn ëpp la force Sénégal barke alxuraan da nga amul leader bu la mun a dajale seen force yi da nga amul leader bu mun a capitaliser seen force seen énergie kenn attanu leen kenn benn doomu aadama attanul Pastef moo tax il faut que Ousmane Sonko génn il faut que Ousmane Sonko génn parce que il drainait les foules il rassemblait les gens il leur donnait ay discours guerriers de résistance mais y a problème benn pacifien amul sax joxe ku ci nekk yaa ngi naan koo ci wax nag mu ne la dañ ko takkal buumu jaam même kenn amatul fi di wax discours résistance bu ñu yeewoo di wax ay waxu conseil constitutionnel ministre de l'intérieur ministre de la république ay kii de tonton tekkee mais lan moo leen tere wax ni sortez libérez Ousmane Sonko main dans la main résistance taxaw fu dëgër une patrie se compose de morts qui la fondent et des vivants qui la continuent Ousmane Sonko du ñu gën nday lan mooy dawi kaso luy dawi kaso et le discours de la résistance bu ñu war a tenir ñun fu mu ne Macky Sall di conseil constitutionnel bi dafa am doole est-ce que xam ngeen ni décision bi Macky Sall jël waxtaan na ceeg Badio Camara kan mooy xaar conseil constitutionnel pour nalawal la Macky Sall avant moo jël décision bi woo na Badio Camara mu ñëw toog ñu d'accord ci ñi ñuy xaarloo Badio Camara pourquoi lan la fi Badio Camara mën a def conseil constitutionnel n'existe plus au Sénégal Macky Sall xaarul lu dul lii nga xam ne moo am ci assemblée nationale pour dissoudre leen mais Badio Camara daf fay des loolu rek lay xaar mënu leen dissoudre jamono jii dafa am lu ñu leen taqal ñaar ci ñoom Macky Sall il attend pour l'instant gars yi def seen enquête parlementaire yooyu pour mun a teg ñaar ñooñu bu ñu lankee mu dissoudre leen te lépp waxtaan na ceeg Badio Camara am ay espèce de leader yu leen bëgg a gëmloo ni xaar leen ay décision conseil non mais gars yi xeex leen nga leen di wax ay xaar leen ay décision ay conseil constitutionnel chaque jour bu ñu waree taxaw xabtal gars yi ñu war a xeex am ñuy nalaw loolu gaa naan ay dellu leen a xaar leen lii xaar lu ñuy xaar lu ñuy xaarati fii ba tey Badio Camara demaat na ci Macky Sall Badio Camara même tey mooy deuxième fois bu mu dem gisi ji Macky Sall waxtaanaat nañu Macky Sall bëggul gis keneen Badio Camara kese avant moo jël décision bii moom Badio Camara d'accord nañ ci ba suñ jonn yàlla tey woo at na Badio Camara waxtaan ak moom d'accord nañ ci ban conseil constitutionnel la ñu xaar fii ak forfaiture bu Macky Sall def lépp luñ fi defoon mu xëpp ko ci suuf këpp yalwaan bi ndax ñu recommencer à zéro def lu garaaw ñi ngeen di gis nii ñëpp élection bu fi amoon duñ dem parrainage bi da ko dindi parrainage bi mbedd mi parrainage citoyen amatul parrainage yu député ak parrainage yu maire moo am parrainage yu député ak parrainage yu maire Anta Babacar Ngom bii di ñëw du bokk amul fu muy jaar amul député amul maire xanaa moom mu neex ko donc bii di fi am nii sax Macky Sall moo koy choisir ay député rek bu ñu leen boolee ñoom ñu diviser ko seeni maire ñoom mun nañ am nu mu dee 4 à 5 nit yoo xam ne dañuy dem ci présidentielle Ousmane Sonko bu diviser ay kiyam comment dirais-je ay député mun na am 2 bu jëlee ay maire am bu dee mat na mun na am 3 kan moo ciy tegu boo defu ndax Macky Sall jéem a am lu mu may kii nga xam ne même pur du dem fan lañ jaar pur amuñu député yu mat yoo xam ne mun na dugal pur déedéet
affaire bu salte la def ñii ñëpp duñ dem bu fi def élection yoo xam ne même buñ ko fi seetaanee mu toog fi ay élection yu muy def ay nitam ñoo fay ne ay ñaari nitu Sonko mu dem dóori fële xëcc ak ñenn ñi mu jël leen may leen ay parrainage citoyen astafurlah parrainage des élus locaux mooy maire yi ñii mu may leen ay parrainage ci ay député am organiser benn élection boo xam ni bii di ñëw moom moo koy choisir mais loolu lépp ñun dañ koy bàyyi mu déroule plan am te jamono ji nekkul dañuy xaar ba loolu am ñu dund ko mais ça jóg jot na de te fii bu yomb bi la nag bii musul am bii moo gën a yomb bu yomb moo gën a yomb ngir yàlla lillahi wa rasuli gars yi nañ jeexal waay affaire bi nee na yàmbalang fii moom ku soobu ne mes ku dem des lu yëngu tuuti rek Macky Sall dem yoonam te France teg nañ sañ-sañ de France nee nañ Macky Sall la avant nga fay jógee le 2 defal ay élection France nag ànd ñoo ñun de ñoom Amadou Ba bii France Macky Sall Amadou Ba Macky Sall daf leen proposé woon loolu moo tax ñi nekk yore média yëpp àndoon ak Amadou Ba ñoom foogoon nañ ni affaire ba ñor na Youssou Ndour saroñaar toog di xaar ku ne taxawoon na di la xaar France ñoom ne ok Macky nu ñuy def dangay dem bàyyi fi Amadou Ba comme ça pétrole bii fas yéene ball fii ñun mun koo lijjanti moo tax Amadou Ba même bu tey faluwul France lay njëkk tournée mi demul fenn France la dem toog waxtaan ak leader français yi ñu teg contrat pétrolier gaz nan la ñu war a def nangam ñu ñëw Macky Sall comme xam na ni defarul derrière am munul bàyyi moo tax mu dëpp kees ki carton bi mu dëpp carte gi taxaw mais France ñoom xeexaluñ Pastef de ñoom bu Pastef toog fii baaxul ci ñoom de déedéet pétrole bii ñu teg bët te Amadou Ba rek moo leen signé comme quoi que bu moo ko jëlee da ngeen di naan ba doyal ci pétrole bi doxat gaz ba France moo tax ñu ñëw de songu Macky Sall parce que Macky Sall dafa tas seen yaakaar boo leen gisee ñu songu ma c'est pas pour le peuple sénégalais de les intérêts de la France musul doon intérêt Sénégal dañuy attaqué Macky Sall parce que daf leen waxoon ni dina leen jàppale bu ñu demee comme ça ki nga xam ne mooy Amadou Ba jël ko ñu ñëw naan suñu pétrole doxat suñu gaz comme demeewul noonu moo tax ñu taxaw di attaqué Macky Sall ba pare di ko accélérer di ko forcer ne ko di nga def ay élection avant le 2 bi nga fay dem le 2 nga fa war a jóge te di nga def ay élection jamono ji pression bu metti la Macky Sall am ci loxoy France àndu ñoo moom nee nañ ko da ngay def ay élection te bool daful ndànk sax Macky Sall bu fléchiré bu peuple bi génnee dina daw loolu kese la pour ngeen def attention de pour la France leen seen intérêt boo leen tax a jóg Amadou Ba lañ jiitaloon Youssou Ndour saroñaar Mamadou Ibra Kane mi nga woon ca France discuter ak ñoom moo tax mu ñëwee daf ne woon parti la ubbi xaw ma mouvement day dem ci élection yi ne bàyyi na Amadou Ba laa jàppale ñoom ñëpp parce que dañoo dem France gëm loo leen ni ñëw leen jàpp fii Macky Sall day dem ñu nangu dëkk ba jox ko Amadou Ba jël pétrole ba naan pétrole ba doxat gaz ba dox suñu dox comme yàqal nañ leen nag jamono ji ñu yóbbu seen média de propagande yi ñuy duul ak a dajale ak kii am na ñun de ay dëmm lañ de nañ xeex sañu souveraineté nañu xeex sañu souveraineté France xeexal lu ñu suñu souveraineté France musul xeexal nit souveraineté am France ñëw fi pour xeexal leen seen jàmm de xeexalu leen pour seen salaam de boppam lay xeexal moo tax Macky Sall deseeg boppam wéet France daw na ko Amérique daw na ko ñu xabtal premier ministre am muy rebelle wu ñu ne Macky Sall foog nga def ay élection avant le 2 ñu xool nuñ tegee Amadou mu toog ñu gérer suñuy affaire loolu moo tax Macky Sall wéet nag amut àndutul ak kenn fi ne nii daa jàq daa jaxle
waaye ñun suñu intérêt tam dañ ko war a xam parce que France ay intérêt am lay dox nañ dox suñu intérêt mooy génn ci mbedd nii xeex ba Macky Sall tëb ñu teg ay élection mais dootuñu diriger ci faites beaucoup attention ci intérêt France li muy dox ñoom Amadou Ba moo leen intéressé de du Sonko du keneen Amadou Ba moo leen intéressé de wallaay billaay seen intérêt rek la ñu dox xeexuñu seen souveraineté de wut ñu lu leen neex de xeexuluñu leen de c'est la géostratégie exactement c'est la géostratégie ils sont intelligents ñoom seen mbër la ñuy ngemb seen mbër la Macky Sall tas seen yaakaar moo tax ñuy song Macky Sall ne ko di nga fi def ay élection ultimatum lañ ko jox ne ko fii ak le 2 ngay dégager tagal ñu fi ay élection comme ni ñu ko programmé woon tu avais dit que di ñu jàppale ñu xool ni ñu tegee fi Amadou Ba à la dernière minute nga bëgg a changer suñu plan c'est lépp lu ñu fi defoon ànduñu ci lii loolu moo tax équipe am yëpp équipe Amadou Ba bi yëpp génn ñii démissionné ñii bàyyi ñii nekk ci média yi di saaga Macky Sall di non du seen intérêt de bokk leen xeex de yàgg naa ko wax gars yi bu ñu xeexee en 2011 Mame Mbaye Niang taxaw ñu taxaw ñu xeex bay bëgg a dee ñoom Mame Mbaye Niang daw dugg ñoom Moustapha Niasse daw dugg ci nguur gi Macky Sall jël ñoom ñëpp ñu booloo tëju seen biir ma toog ak sama gars yi man leen combat ni nga ànd ak ay nit te doo leen bokk ay di ngeen ànd ci combat fekk doo leen bokk bëgg-bëgg ñun dañoo jógoon pour libérer la nation ànd ceeg ñii ndaxte ñii seen intérêt lañ doon wër xoolal tamit Mame Mbaye Niang ba nga ne ci ministère ba xoolal ñeneen ak ñeneen ñi ñu doon àndal ñoom Youssou Ndour waafeur Youssou Ndour waaf ñoo doon ànd ci combat ya man boobu laa gëj sax gisante ak Youssou Ndour te combat yi ñoo doon nekk all time waaf kat karaj la dégg rek waaf wàcc ci suufu ci ñoom ak ñoom muus nag muus ñoo xeex dañuy ñëw rek gaari seen oto taxaw ci di yëndu karaj yu waaf leen waaf ci suuf Youssou Ndour ci suufu pëne yi karaj la dégg moo mujjee ñëw toog doon ministre Mame Mbaye Niang ñëw doon ministre ñeneen ñi ñu doon xeexal yëpp ànd ak ñoom ñii yor xeer ñii yor ay nekkati ñoom ñëpp ay intérêt jamono jii nag xeex ba tàmbalewaat na di ngay gis France di wax nga naan ne duñ sa xarit de lu leen indi après di ngay gis ñu bëri ndakate ñii intérêt rek leen taxoon a jóg intérêt kese kon nag gars yi lillahi wa rasuli barke alquran bu ñu génnee am ndam billahi ci ñetti fan te ngeen bàyyi affaire yi ngeen bëgg a def ay vendredi que jeudi que vendredi gars yi tamit jàppale leen ci waay bàyyi leen di nalawal askan wi waay ñu war a génn tambour battant tous les jours ngeen fi nekk di ak seen i programme yooyu man gedd laa bëgg quoi ma yeewu gis ku nekk di programme naan le vendredi bàyyi leen moom ma noppale ko tuuti man ñii ma bokkal ñii des fois ñuus leen rek laay bëgg noq leen rek laay bëgg ñii ma bokkal xeex bii des fois ñuus leen basaw seen kaw laay bëgg réew mi kenn mënu fi dund ñëppay dee soo ay waay réew bi waay man xaw ma lu ma def ci ni ko le yàlla mënoon na ma may chance ma juddoo feneen dëkk yi ngand yi nga xam ne amoon na Australie France Amérique Canada Japon mu ñëw tëmbal mu ci àll bi mës ngeen a def date réussir ko dama ne ba xam mës ngeen def affiche réussir ko ni ngeen di def di dul la nit yi moo tax du ma ci dugg nii lañ fi defoon le 17 ma génn sama ennemi yi dem daggate ko di ma foowee le 17 na tàkk na boy na rajaxoo ñëpp def affiche le 17 mi ne salaw waa APR yi di ma gololoo moo la alors sa 17 ba nag sa 17 ba ñëpp jël jox ma 17
mel ni maa créé 17 sama 17 boobu du ma ko fàtte dina mel na ni la jo no pël ba jaayoon nag ba ne geen ko du dem moo tax dootuma duggati seen dat yi seen dat yi seen data la dat yi seen data la dugguma ci dat yi seen data la seen data la yéen a ko choisir seen data la de dugguma ci de du ma ko partagé du ma ko aimé du ma ko seen data la gérer leen ko nii ngeen ma fi defoon le 17 boobu ma génn jaayante le 17 dañoo dagg samay vidéo le 17 ba ne ma alors le 17 ba lu yëngu ma am gàcce gu rëy du ma fàtte sama dat boobu seen dat gi nag seen data na ngeen ko gérer nag yéen a wax vendredi di ngeen génn mat ay millions seen data di ngeen ko gérer nag génn naa ci man yii moom dama ko bàyyi moom comme ba xeexkat yoo xam ne dañuy def ay affiche ban yan xeex am affiche ay xeexu affiche ay xeexu dat ay xeexu heure ay xeexu mais génn naa ci du ma cettu xoolal dat bi seen data nay leer wax naa samay noon yi xaar reema daggate yooyu di ma foowee ñii ñoo choisir seen date bi xaw ma nuñ ko choisir xaw ma dañoo lekk ba suur nan ba mandi révolution yi am ay affiche révolution yi am ay flyers révolution yi am ay date ay affiche ay génn la ñu dajaloo fi seen data gérer leen ko bu leen gàcce du rey man gàcce daf may rey samay noonu nii lañ may def da ngeen di tugal dara ma jàpp ci ñu mujjee jël date ba mel ni man maa ko créé révolution affiche foo leen ko gis mais ban dëkk moo libéré boppam am ay affiche xeex buy affiché wu suba nga war a mel ni làmb mel ni làmb quoi ñu war a libéré wu ngeen di def itam nga war a xeex ak nit ne ko noonu suba à 10 heures suba à 15 heures balaa ngaa ñëw xaar fekk la fa mu xaar la fa boo ñëwee di lu ñuus ba ngay bëgg a dee nan la nit di xeex di tàggoo non man daal affaire bi des fois damay dégg man des fois damay mu metti daal man samay noonu dinañ am ci man dëgg rek des fois damay am sama xol day tot billahi samay noonu dañu am ci man dëgg quoi ab dëkk bu bëgg a libéré wu di def fi daf ay affiche man affaire bi man xamul lu muy nuru bàyyi ma dem balaa samay noonu wóor na ma fees nañ fi dell toog di xaar ñu këppati ko dem yóbbu ci billahi doo leen bàyyi dat yi da ngeen dégg waa Algérie dañoo doon def ay dat ay affiche mais nan ngay xeex ak sab noonu ne ko suba à midi dinaa fa ñëw noq la xanaa man mi toog fii rek awma moyen boo ma nee suba ci midi dinaa ñëw fii boo fi ñëwee di nga fekk 30 000 jaasi dinaa yeewu dugg ci supermarché yi di jënd façon jaasi bu ne jënd fetal jënd lépp taxaw ne waa ji nee na suba lay ñëw attaqué ma mais koo xam ne day ñëw rek dajji kë dugg kooku mun na la doon mais nga koy joxe dat demain incha allah à midi dinaa ñëw attaqué la ay waay mu bàyyi la noonu daal kon noonu nga nar a ñëwee à midi attaqué ko dóor ko dem sa yoon daal musuñoo def dat réussir ko musuñoo bind dat Europe kese diaspora rek moo mun a bind dat sotti diaspora ñooy bind dat kenn ñëw dat bàyyi leen yéen Sénégal mënu leen fa nekk di date guerre kenn du ko date guerre kenn du ko date dañ koy guerre ba pare ñu anti date ko dañ koy guerre ba pare ñu ne 14-18 kenn programmé ko woon kenn amul affiche guerre 14-18 amul woon affiche 39-45 amul woon affiche dañ koo guerre 14 ba 18 1914 ba 1918 ñu bind 14-18 ñu guerraat ñu toog noppali ko guerre 39 ba 45 ñu bind ñii guerroon nañ fi 39-45 mais mosu leen gis ab guerre goo xam ne dañ koy bind ay 14-18 incha allah dinañ guerre diggante 14 ak 18 buñ paree noppali ko guerre 39 guerre ak gars yi bàyyi leen dat yi lillahi wa rasuli bàyyi leen dat yi ñu génn xeex libéré réew mi gaynde ga gaañu na gaynde ga mënatul jóg gaynde ga feebar na lott nguur ga rëcc na ci loxoom géretul dara ngeen bàyyi folklore bi lii du ngénte du xawaare du ay affiche ak ay flyers du soirée da ngeen a tàmm soirée sénégalaise ay soirée Youssou Ndour nga xam ne lépp dañ ko date amul benn guerre bu ñu dat guerre du xaaru affiche daal réew mi daal di naqaree li cinti daal
maa ngi ñëw dem gaay maa ngi ñëw dem man comme ñu ma ko sekkal dañuy préparer te ma jox leen ay solution yu yomb yoo xam ni gars yi Macky Sall da ngeen doon bëgg ci paañ bi mu lànk ne di leen ko jox di rey di dóor di gàjj di tëj di màtt jamono ji daa feebar jamono ji daa lot nii la def ubbi juróom la raay fukk dugal yengal sang solul silip yoru toq affaire baa nga ne yambalang kaa leen dugg ngir yàlla lillahi wa rasul dara de sutu fi dara amatu fa kaa rek dugg ñëw rek surux wala da ngaa yoom wala da nga jaasir mais lan mooy problème bi yow ay waay lii moom lii maa jàmm la maa ñëw dem ay solution yu yomb nee nañ leen waxuñu leen ngeen dajaloo ki për ci ay dat bàyyi leen dat bi moom sama yoon naw ci seen data la seen data ñun nañ wax ak ñi nga xam ni révolution yu amul date révolution instantanée et spontanée man ñooñu laay waxal chers soldats ñi nga xam ne dañoo jóg taxaw pour révolter wu indigner wu libérer le Sénégal révolution sans date révolution instantanée et spontanée pare leen ñun ñooñu la ñu waxal révolution bi amul ay lieu amul ay date génn ñëpp ci mbedd yi fees dall ci mbedd yi mat ay millions ci mbedd yi tout le Sénégal sur toute l'étendue du territoire national ñii la ñuy def opération sabotage ponctuel de coupure d'électricité nañu dagg fii lu électricité yi sacrifié wu leen révolution sacrifice la dagg leen fii lu électricité yi nañu dagg ndox mi nañu dagg internet bi créer ay blocus sur des axes comme VDN comme Corniche comme route nationale bi def comme la France jël oto yu mag yi tourne ko dóor ko ci kaw tali yi jël épave yi nga xam ne ñoo nekk ci trottoir yi sànni ko ci digg tali bi pas de décès pas de blessé pas d'arrestation pas de mort li ñuy faral di def les manifs là li ñuy def c'est pas fructueuse les méthodes doivent changer et doivent gêner tous il faut ñu def ay méthodes yu graaw comme la France nañu bloquer port bloquer aéroport BRT TER dagg courant bi bloquer ndox mi bloquer internet bi kenn du liggéey disturb les réseaux Wave dañ leen di yónnee disturb les réseaux Wave internet boo ko daggee Wave dootul amati poche yi dootul am lu ngeen di récupérer ku nekk commencé sentir ni sa poche dara nekkatu fa ku ñu Wave doo ko jot awma internet ku ñu Orange Money doo ko jot ku ñu MoneyGram doo ko jot ku ñu Western Union doo ko jot aucune réception d'argent bloqué lépp benn oto du dem kenn du ñëw ku yeewu sa kër doo am courant ku yeewu sa kër doo am internet ku yeewu sa kër doo am ndox moo naan bu boobaa ñëppay génn y a des gens qui se sentent pas concernés loolu moo tax réew mi ba léegi génnuñu dagg leen coupé leen courant yi leen ñu génn coupé leen internet yi leen ñu génn dagg leen fii internet yi leen ñu génn léegi ñu génn léegi ku ci yow amoo internet di nga génn ku ci yow amoo courant di nga génn ku ci yow amoo loo lekk di nga génn ku ci yow bëgg a Wave mu tëla di nga génn ku ci yow ñu Western Union la mënoo cee jot ndax internet amu fa courant amu fa di nga génn ku
ci yeewu bu ko dem marché am loolu lijjanti munoo fa jot ndax tali bi lañ yëpp lañ bloqué doo munoo génn di nga génn sa waay daggal courant kapat internet bi kapat nga ku nekk dagg sa koñ daggat mu daggatoo ñaari nit ñetti nit bu courant amul internet amul dara du dox du Wave du Orange Money du dara du dox dara ñu bloqué tali yi commerce bi doxut dara du dox professeur benn du jàngale mais bu ñuy yeewu ba léegi révolution dëgg révolution ñu naan ay génn nañ école Njóobantaay génn nañ école Dakar buy xaar leen ma dem waay man sama problème mooy ñii ma lu tax ma doon sénégalais man loolu rek mooy sama problème dëkk boo xam ne dëgg xeex ñu naan ay génn nañ école Njóobantaay génn nañ école guy ge génn nañ école Dakar ci kon école yi am na ñuy jàng ba ngeen leen di génne tey ñoo jël naar yi ñu jàngal ñu révolution waaye tey ñoo jël naar yi ñu ñëw jàngal ñu révolution dëkk combat ay génn nañ kon am na professeur yi jàngale am na ay élèves yu dëkk bi kon selaw na ba nit mun a yeewu këram nan day jàngale ba ay élèves mun a yeewu seen kër dem ba seen école ngeen génne leen yaa ilaha illallah ay waay révolution bi révolution fondé Sénégal nag ay révolution bi révolution fondé ak ñànkatang la kon réew ma calme na ba nit di jàngale bay dugg ci école kon calme na ba nit di dugg ci école naan élève di ñëw ci école ba nga koy génne ay révolution fondée non lii révolution fondée la waaye jaay fondé amul pertement boo ci amul bénéfice am ci say won lii révolution fondée la lii révolution fondée wala ruy lii révolution ruy la sax fondé sax xaw naa am ay doon lii révolution ruy la waxuma dara ñu naan ay école ay génn nañ école bii génn nañ école ba ban élève ngeen bàyyi ba muy dem ba ngeen nga génne ban professeur ngeen bàyyi ba mu dugg ci car rapide ak njaga njaay wala taxi wala kalando bay dem école am ay waay ana syndicat yi kon professeur yi ñu jàngale ana syndicat yi ana syndicat des enseignants dañuy jàngale kon réew mi dara safu leen ci kon bokkuñu ci xanaa ñun sañuy professeur ak sañuy maître ay burkinabé lañ non astafurlaa duñ doon bur xanaa ay xaaral ma xool dëkk yu caapay asir xanaa ay camerounais lañ xanaa ay guinéo bissauien lañ ndax ñoo xam nooteel xanaa ay camerounais lañ ak guinéo bissauien sañu professeurs yi syndicat des enseignants syndicat du commerce et cetera ana syndicat yi kon réew maa ngi dox ba am ñuy jàngi kon réew maa ngi ne salaw comme ruy révolution ruy ba am ñuy jàngi ba am ay élèves yu mën a dugg seen oto car rapide ak njaga jaay ak yooyu ba yegg seen école ba yéen ngeen di dox naa da ngeen leen di génne kon réew mi foofu la toll kon réew mi nii la yàmbala ngay daal rajax sa ratax ban na dafa ratax daal sa ratax ban la daal réew moom kon réew mi jamono ji révolution bi sa ratax ban la daal révolution ruy la kon transport yaa ngay am ba école yi di ubbi ba commerce yi di ubbi kon daal dara taxawu fa dara maa ngi dem man gàcce gu gàtt gën gàcce gu gudd lii daal moo fi am Macky Sall daa feebar dañ ko dekku demul dekku